jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube TAS info la nga xamante ne moo di ay xibaar urgent day dem fële ca Touba mu di ñii di waa Xuddaamul Xadim li nga xamante ne démantelé nañ ko tey ji mu di ca quartier fee ca Kër Baylaat mu di quartier boo xamante ne maa nga fële ca diwaanu Touba ñoom ñoo ne nag lañ fa jàpp moo di kenn koo xamante ne doon na def ay jëf joo xamante ne nuru na lool li nga xamante ne moo di wàllum fétichisme ak ya ca aju waral ba ñi nga xamante ne ñoo di waa Xuddaam ci njiitul kii di Serigne Modou Diop Diawbe ñu daal di koy dem teg ca loxo muy di leen nga xamante ne ñoom daal di leen ko fay gis lu jëm ci mbir yoo xamante ne aju na ci ay boppi xaaj ak yee ci aju ak it yeneen i mbir yoo xamante ne yu doy waar la yoo xam ne ñoom daal di leen koy daal di jàpp la nga xamante nag moom Modou Diop Diawbe loolu la ca wax moo di ni mbir mi daal moo ci ni ñoom comme gis nañ mbir mi te fi ne nii ñii di waa Baye Fall yi ñoom lañ teg seen loxo ci li nga xamante ne moo di lu jëm ci wàllum war may Touba ñoom jamono ji nan def mooy jébbal ko ñi nga xamante ne ñoo di way Baye Fall yi ñoom ñu def ca la nga xamante ne moo ca war ndax dañ koy teg ay daan wala ndax dañ koy génne ci dëkk bu sell ba di Touba loole nag ca Baye Fall lay aju wéy leen di topp seen YouTube TAS info jaa ngeen jëf